kon ay bëgg yooyu nga xew ba léegi mbëggee la xewi yii foo di toogee nii dafa tàng trop sax. Sow lii de mënuma ko moom merci may dangaa xam ne ma bëgg nga ma koy defal nii laa ko génte laa la wax nga doon sama jabar di ma defaral soow te ci biir gént bi jinne bi daf maa xamal ni waratumaa def dara naa xëy rek di la toppatoo di xëy ci yow di gont ci yow loolu la ma jinne bi xamal. man mi bokk baayam sant. yow mi yaa may toppatoo yow foo dégg sa ndawaay. may bu ma xeeb te bu ma fontoo. ni nga ma gis nii ak sama ndawaay bii may noonu laa bëri lijjanti mun naa la toppatoo de. foo de mission boobu du pour yow te attanoo ko sa gént nag ndax na la. may antan naa mission boobu te li ci kanam rabali bët. waa toogal léegi daaro egsi léegi mu leer naññ. waaw dama fee jaaroon rek pour wax la gént bi dégg nga xalaat ci bu baax dégg merci ci sonn may xalaatal baax ci gént bi dégg yow maa jàmm sa mbob bi muy bëgg a toj mu jël naanu ma attaaya yoo xam nga ni su ma naanu attaaya nii la may def te ci suba ba léegi naanu ma attaaya laa la wax dama ci Chérif mu jox la lan Chérif boutique dama la jox waaye doo dem jëlal ma indil ma attaay yoo xam nga nee naa la sama bopp bi day metti ak naaj bu tàng bii ma doxe ah toogal dinaa ko jëlal sax na nga fexe ba balaa maa ñëw na nga teg kaas rek gaz bi man ku ñàkk kersa rek laa bañ ku ñàkk kersa rek ba nga xamee ne Chérif dafa ñàkk kersa ba mel ni deewu fajar nga xam ne du bàyyi kenn ndékki waroo ma fa woon a yebal tëllaguma sax mu def ak xonkaayam bu doy ba mel ni tamaate loxoti di ma frustré bitig baa nga fees dell ah loolu fen yow ndekete dangaa lebale ba nuroog bor nee na kaya ba dafa fees ba bloqué maanaam marchandise ba ca bitig bi yëpp indi ko ci sa kër gi yow dangaa bëgg lu yomb trop demal fayi bor bi waaye foo jëm mujjee li ma la wax rek nga dem noonu na nga fexe ba boo demee bu ma fa sosal nag mu naan damaa mën a nettal waaye li wóor na kii ma bàyyi pël Fuuta bu ràqaaju boobu
téemaa dem xool balaa mu ko fa naa dem kii xaaral ma di xool bu jaree ak ma raay bu jaree moo jàpp mbaa jàppate woo leen fa déedéet kon lan la dangaa fayul bor ba Daaru seetaan naa rek waaye du ma mën a seetaan sama bopp bi day métti damaa bëgg a naan ataay nga naan ma seetaan indaale woo war nga indaale woo dara Daaru yoruma xaalis yoruma xaalis doo génne foofu wecce 250 mën na laa te ñu jënd ataay sa dund gi nag mooy dund gu dee gën kër gaa ngi bëgg a metti de yoreel borom bitig ba bor ba fees dell kër gi dara nekk xaas du tus toog sama kër nag mu ngi bëgg a jot waaw dara nekkul moom doo fi mën a ñëw. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. Maymuna. waaw. yëkkati dundoo. yow nga xamee ni lii waroo fi ñëw li mat. Chérif kaay daa toogal lay may ko mu toog. yëkkati dundoo ko piquet. waaw d'accord jërëjëf kaay. yéen. Chérif kaay yow li nga def teraanga koy fay kaay yow tamit kaay teraanga koy fay kaay yow tamit rek ku la woo koy bu la waxul jox la yow tamit yow Chérif li nga def nii dafa jafe ci nit mu def ko te pochette bi samay papier ñoo ci nekk bu réeree ma torox yow kay dama lay sant Daaru mayal ma ko njarum soow mu ñëw Sërif ay di kosam anko pulla lantaare yidi kosam nga dëgg jonna ndaara rek jonni mi yara ndaara anon pul ba fee on sikki ni kosam ko pour pul ba tan wana pul ba de te pour jol fo fof e sénégalais ko menen jey kosam onon jey kosam onon kon yidi ko tigo andi tigo yidi ko tigo fa yomb torop na weedi omo waɗi ɗum ɗo ko Maymuna Maymuna waɗi bari feem waɗi feeling waɗa kosam fof a andi jonge Maymuna waɗi jonge ne weli de Maymuna na moƴƴi Maymuna na moƴƴi joni mi yeeyi non jooɗo seeɗa Maymuna waɗatma teranga o jottuma kosam fatma ha ara hay goto ala ko bigge ko pay ko jumoni ɗo ala probléme so Maymuna ari tan de ha anani nga Maymuna waɗat banana waɗat fruit waɗat pomme waɗat fof ko femme waɗi jonge ko duno fof onon jeeyi ɗo ko minen jeeyi min waɗat taranga de ko ta an ka jarama a jooɗat bitigo a dara ha koyɗe ma no Moussa kay arɗo minen waɗat passe ma waɗat frotté fof 5 heures du matin finata jippoɗa minuit walla 1 heure no muusi kay no muusi ɗum ɗo noon majani aduna ko waɗat happi waɗat begue hono woni happi maayo o no yaawi ɗo ko ajjana tokosel andi ajjana tokosel eyyi hol fadam mi ara mi waɗanma lawjanma pomme ho jara jara accuɗon billahi jari eyyi fadam tan mani mi ara dono laɓa a faɗani kam ha min boyi jara ala probléme kay ala probléme mi jëtal paaka mi taj dum jara gisoo sama téléphone yow nag moom dangaa sàggan fan boo demee danga ko tegee càmmoñ gisuma ko ay nit gan nag di toog moom ngay jàpp nii moom rek moom daa bombo ñaan nan na wéri xool ma lii rek léegi sa téléphone bi fi réeré nii doo indi sa bopp problème ak numéro yi ci nekk yëpp xool xaaral ma dem seeti la ko xaaral moo defee ni kon nga doon solo ma xoolal looy seetu no sama téléphone laay seet xoolal lii laa yow sa téléphone bi xoolal fi nga tegoon sa téléphone bi xoolal moom ndekete yow yaa ngi ko bàyyi fi nga doon solo wër nga nii ba ñàkk te nga am gan nii tam del kii tamit jàng xoolal ni am naa ay appel manqué nii rek di rek tàng naa xam nga naan ndox bu sedd di nga naan kay dama ko dikk rek ko Maymuna ni ko Maymuna kay Maymuna ni laɓa de no yoodi kay a yiɗi Maymuna yiɗimo kay joni watno ɗum affronté ala ko taxi mi suusa muñal joni xoolal so ari tan watno ɗum affronté haalma ɗum mi suusata goor waɗat ɗan ka gorko a wonani debbo ka gorko wat femma wayjo Maymuna xoolal waɗat paase ha ñara car omo min o waɗat noddanti yeranmade haalma ɗum digon no wetti joni so ari mi haalma ala problème
mooy mun a wanaa xëy dara oto suus ma nan soo wani ma accéléré ma ah waaw lan mooy xeeñ ci appartement bi nii moom Chérif yow la yaay xeeñ moom dafa ni yow yaay xeeñ parfum bu neex bii yow parfum bi ngay xeeñ ak sama bos benn parfum la c'est la même chose waaw sama mag moo ko àndaale noonu bu mu jógee Guinée. yow am ngeen guude ay yéen ndee boobu daal Joni yar ndee boobu yar foofu ko foofu woni doon tan ko àndee yar parfum bi muy xeeñ yar mooy comme sama parfum bi nekk ci coiffeuse bi danga may nax xaaral dem indi ko ay yow xool day gisee yow may mën a yëri ma ndax yar awadi soo yii na weli na weli ke na buubi jib na buubi jib ci buubi kañ may mën a yidi ma de a yima o wi parfum ma pisma fof jeewan ma o waɗat filin min an a yiɗani kay joni noon waɗɗum engagé mi suusa engagé moom tan daara xoola affaire bi ma wax mu ngi nii yow kon parfum daa jar may mën a yow ëppal nga de gànje kii baal ma Chérif baal ma de baal ma yow nag dangaa ëppal moom yow topp bi ma fakkastal dama koo tey xoolal parfum bi ma la wax mu ngi nii koolo ko coton soodini la ko kanko ni ndeysaan xool may mën a woo e xool ma ko gootum coton parfum o woni gootum tan may mën a yow ndekk di dégg nga pël mujjee man fu ne laay génn léegi mu ne la dalaa nopp bu non voilà xëy dara xaal rek wuy ma xoolal maa ngi jóg defaral la sur le plat nga rek mi waral maa sur le plat ñaar nga jaram yi jari joodotat Chérif kon nag maa nopp laay yow Chérif xol day gisee man bu ma tëddee guddi ak bëccëg yëpp yow laay xalaat sama xol bi yaa ci nekk dama laa bëgg ba duma nelaw gisoo su ma ñëwee boutique bi di jël ay affaire dama fay nekk di wax ay wax yu ñàkk affaire loolu lépp bëgg nga xool ma rek sa kër gi dara amu fi dara tus naada du gaz du diwlin du dara moom yow ravitaillement bi jeex bu yàgg jeex waaw waa léegi nag man fan yoruma xaalis daaro waa kii na laa koy génne demal ci saane dew ma ci ay saane bi sànq nga ma lebloo woon mi yaxi bitig o mi tëdd annene kiki jami ari bitig ma waɗa kam ñakke wona ɗum ɗon ko hoɗum ko coton wonno ko bigui somi jondima tun coton haalay ndeysaan nee na magam baa fa nekkoon moo tax bu ma joxoon da koy coow laaj ko sama carnet bi ñaata la o wi carnet ma ko kon no foti woni heen carnet joni haalam mo carnet mi effacé carnet joni somi yeeyi joni mi effacé carnet ko carnet kesso bi mu warantamo nee na day effacé yëpp bu ñibbee dootu yoreelatoo ko dara may na la lépp nga ne ma billaay ko carnet kesso wattamo sama faala nee na carnet bees boo xam ne loo bëgg diwlin gaz fopp ravitaillement mi jonnaymo loolu moom dégg nga ko moom ravitaillement complet simo yiidi lan fii toj na kay su la bëggee may mun a bu dee nom nga ko moo yow ne ko moom moo faranku laay ci sama biir xol bi mama haalin kanko haalin komin jooɗi nder makko nder an kay an na ni kii day jéggi de wax bi moo jafe nee na xam na ne yaa faranku laay ci diggu xol bi dafa fi numéro téléphone ko mu def fi numéro dégg na la mu koy kii dégg na ko numéro privé am mu jontamo nani numéro privé wat xel wax bi moo ko jafe may mu ngi lay dégg dafa coofee nag pour ko ni mu rafetee dafa coofe kay ak xeesaayam baa benn ko góor gi xam naa joni hono waɗate joni numéro ngene ni numéro joni faremi dogo tinno a yahat coton habbirano coton yaltay joni mo faala gottundumo noddala nani mami ar mo faala sami addanamo joni mo hôpital mi ara ara a jaaraama a jaarama yeyi nani memuna gila mawnuma yiyetaan memuna mi hotinani am benn problème Chérif ndeysaan sama yaram baa ngi daw nag may kii bëgg na la nag moom dafa triste yow yërëmoo ko kon laa yërëm yow nag dangaa xaw a bon nag kii doo ko jéem a kii affronté ko bañ koo indil affaire demaran te nopp ko benn yoon coof la de na di coof kii man duma moroomam kii da sama moroom yow tamit moom kon bëggoo man de man boo ko bëggul ma jël ko waaye jëlal ma may yow kii man dama koo yërëm te yow di nga ko indi problème ñaataa nekkoon ci rafet li nga fa jëloon noonu ci carnet ba 150 000 dong la loolu seeru yow rey nga kii bi moom dañ koy delloo Guinée di nañ ko delloo sama yoon nekku ci góor ci boppam la kenn dul yërëm waaye jànq di ngay def góor nii rek kenn du yërëm góor cor maa ko waxoon de loxo ba dagg cor tànk ya dagg Sénégal jël kanam nan bàyyi li ci rek buñ ko dagg buñ ko daggee day metti kon du baax ci ñun